Mbakke sigil na maam jaara leer ga nga Poroxaan dëggu murid yaa ngi Ibnul Basiira sigil na maam jaara leer ga nga Poroxaan dëggu murid yaa ngi Ibnul Basiira balaay sa sigil nga maam jaara leer ga nga Poroxaan dëggu murid yaa ngi Ibnul Basiira sigil na maam jaara leer ga nga Poroxaan jaara Buso dëggu murid yaa ngi Ibnul Basiira balaay sa sigil nga maam jaara leer ga nga Poroxaan dëggu murid yaa ngi Ibnul Basiira sigil na maam jaara leer ga nga Poroxaan Poroxaan murid yaa ngi Ibnul Basiira